l'islam xam nañu ne dafa dik do pour ngir genn jamono do pour ben xet pour mbollem xet yep ak mbollem jamono yep la ak na nit ñi mëna démé ak fu seen xam xam mëna tollu seenu yëkëti ko namu mëna tollu lepp l'islam dafa dik pour wan ñooñu le yoon wi nga xamne bi mom lañuy défaré seen aduna ak seen al-akhirah lu tollu nonu nak dika yalla di wacce mu tambale ka nak ca yaram ya ndax tambali gogu mu ko tambale ca yaram ya ndax lolou le hikma ngi ci islam yalla ngi ko wacce ci yenenbi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yenenbi yalla muhammad mi ngi nekkon ci xetu arab arab lu jëk yenenbi yalla muhammad ño gëna reer ci xet yépp ño ci gëna pété suuf ño ci gëna dofi xel ño reeron bëpp ci jur doom bu jigen bu maté fay nga ray ko ngir jom mu am jëkër ta bëgg am jabar yow ci ta bok fofu la ndox xem yalla indi yenenbi ci xet gogu ko ci bani israël ñi defoon na ño gën ñëpp mu tan yenenbi gogu def ko muy yenenbi bo xamné mo gën mbolém yenenbi yépp te ci jikom ak yarom ak jëfëm benim genn adina ay nonam ak soppam yépp dajé nañ ci nit ummatani mom mësuñ ko gis téré bi mu wacc ci mom mbolém téré yalla yépp ñi xulok l'islam ak ñi gëm l'islam yépp nangu nañ né téré bu melni mom mësu la wacc l'islam ci bokkam mbolém ñi gëm l'islam ak ñi xulok l'islam nangu nañ né diiné ju melni mom mësu la wacc ndax diiné la bu ñew pour adina ak pour al-akhirah ak pour ñep be ne pour ñep la kenn waxuko al-qur'an ko wax kuma arsalnaka ila kaffatan linnas mo ne yoniwul yonentu lumay ci mbollem nit ñi mané maqama yonentu sallallahu alayhi wasallam ak maqama turu mom ci yonentu al-qur'an kayen nako ci luddul aya waye doyna la ci saru ibrahim di tukhrij an-nas min adh-dhulumati ila an-nur la wahyu nantubi ne ko mala yoni ndax nga genné nit ñepp da nga genné nit ñepp ci lendem yobul len ci leer ci laay ja jeexut mu wax musa ne ko an akhrij qawmaka min adh-dhulumati ila an-nur yoni na la nga genné sa gëño ci kéfar jëme len ci leer yonentou buñu mësa yone ci gëñom lañ ko yone mom lañ mësa yone ci ñëpp ak pour fawitam do la tax muy diiné yo xamné diiné xalam bi yépp la ci ñëw dene adina ba ca mujjë adina amna nak itam lenn lu nga xamné masala bu fiqh la bu nga xamné nit ñi wuté nañu ci nak ci affaireu qabd ak affaireu sadd la lolu itam ci mbolo mi sax ñu ngi yonne di laaj ku len ci leral bu baaxa baax naka sunniyatum mom qabd ak sax kawnuhu min al madhhab al maliki qabd yonentu dun na ba de na fa julli yori loxom yonentu bi andi dina ji malik ki fi ñe limane ngeer dund na ba de masdar dun julli yori loxom lu moy ba nga xamé né jangaro dal nako moy bañ ko doré ba nga xamné ay loxom dafa wo mané tu ko def xabb lool rek mo indi sadru bimu def ci mujj ak dundam señ ko laaja mo né duut ku nek mëna wax ngantam waane sadru mi ngi dalé ci ibnu qasim rek jëm ci tay waye lu jité ibnu qasim amul ben téré bu xam sadru mbolem sihaw sittati tere bo jang dang ci fekk babu wa al yamini ala shimali muy bukhari muy muslim muy abu dawuda muy tirmidhi muy ibn majah ñom ñep muy mu watay bi nga xamne malik ko def sax yep dang ci fekk babu al qabd muy babu wa al yamini ala shimali waye do gis babu sadri ci ben tere hadith ko re ko da werante da na len wax ne kep kuma indil ben hadith rek ci sadlu boye bo sax di daif
ma jox la mbolem li ma am ci téré té man lépp ci sama momel téré la ci sunu mbolo mi nak némé ko na fi né mbolem xéet yi yépp danaka dajé nañu fi jogé ci gox yu nga xamné yilé yu wuté lañu téwé na ci sank ci jamono yi nga xamné né ñu ngi jàng khutba yi gis na fi li nga xamné mom la fi yaram yi wax gis na fi itam ñi nga xamné ñi ñu nga joggé ay Ghana ki Cameroon la mu né ak Nigeria Togo joggé Mali joggé Kano yoyu le yépp ak yenen yi nga xamné ye tuduma lolu nga wax légui mom la bëggona wax ndax daf ma fi fekkon ci jamono yi ngay jàng sa khutba bobule bayi wulo danaka dara lu nga xamne li borom xel wala borom xam xam danaka rafetlu ci lo xamne yaakar nañu ne mbiri aduna mbiri mbolo ye mbiri jëm yi danañ ci jëme kanam lu nga xamne l'islam santanew te anam gi ke l'islam dajale itam amul dara lu ko dajale nonu lolou deg na ka sanka ci sa xotba bi dama xamne nak xeyna du ñepp ñokay déggé nonu le may lay sant bu baax ci lolu ci xew gi nga xew ci lolu sétlu gi ngi sétlu ndax lolu rek taxaw ñi sann di bidal khutba gi ba gëni ñi dégg ko jëriñoko ñun ñepp ñu bokk jëriñ la ci xam gogu ñu xamne itam amul dara lu nga xamne li l'islam nopi na ci lu ca nek mo ngi la cey tetal anam ga nga xamne ci la ca sa njariñ uppe ñu ngi lay ñaan nga digal ñi nga xamne ñi ay julliti Senegal lañu ci taxaway bi nga xamne mom lañu wara taxaw seen digënté ak seen mbokki jullit ak seen digënté ak ñi nga xamne ñom lañu xéxal réew mi nit dal dafa ci tuddi nit ganaw go bu ko yalla tamé mu nek di julit dafa amir ay mbokk amir ay and ndor mbokk dara mbokk la mbokk métier mbokk liggéey nit guy nit ngay nit rek mbokk ngeen so dekké ak mom lolu dekké lolu amna su dé julit amna ak ji gëna fa su fekke ni nit boole na nek julit nek sa dekkando nek sa mbokk koku ñetti ak nga ko amé ak julit ak dekkando ak mbokk su fekke du julit yena dekk yena bokk boy da ak dekkando ngi fi ak mbokk ngi fi taxut ngeen bokk diine su fekke ni bokku len dara way yena dekk boy da ak dekkando ngi fi rek nit ku ne dal amel na nit ak ben muy ben ak wala muy ñaare ak wala